sëñ Abdou Khadir gi nga xam ne ci la sëñ Abdou Khadir di teeru Abdou Diouf waaw sëñ Sam Mbacke Ndulo mooy nuyoo gan ñaa ngi nii ci ngan gi ci kër sëñ bi ci résidence Cheikh Ahmadou Bamba sëñ Aliou Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha xalifa général Daaru Khoudoss moo ñëw ci ngan gi fii ci kër Cheikhul Khadim yal na taxawaayam yàgg ci gannaawam ci barke sëñ Touba jërëjëf Mbacke sëñ Mahmadan Mbacke xalifa sëñ Massamba ak sëñ Moustapha Mbacke doom rakkam ak sëñ Cheikh Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadou Fati Xari Mbacke jërëjëf Mbacke Mbacke Aliou ibnu Cheikhul Khadim jërëjëf Mbacke borom buur ak njàpp ndal ibnu Cheikhul Khadim jërëjëf Mbacke taxawaay yàgg balay si jërëjëf Cheikh Saliou ibnu Cheikhul Khadim jërëjëf Mbacke taxawaay bi yàgg balay si Mbacke jërëjëf balay si am na sa taxawaay yàgg Mbacke Mbacke ibnu Alaaji Fallu Mbacke moo nekk ni jërëjëf Mbacke ànd ak sëñ Mouhamadou Mamoun Niang ki ibnu Alaaji Fallu Mbacke ki mooy sëñ Jiili ibnu Alhaaji Mouhamadul Fadal Mbacke mooy xalifaab sëñ Fallu Mbacke yal na yàlla yàggal ab taxawaayam ci kanam njaboot gi mi ngi ànd ak Alaaji Baara Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke mooy rakkam ak sëriñ Ibrahima Mbacke waaw ànd ak sëriñ Ibrahima Mbacke ibnu sëñ Abo Mbacke ibnu Alaaji Fallu Mbacke alhamdulilah kooku waaw sëñ Abo waaw Alaaji Abdou Khadir Jili Mbacke moom sëñ Fallu Mbacke mu ngi noonu du toog ci wetu magam sëñ Modou Bousso Mbacke waaw sëñ Modou Xaban Mbacke ibnu Alhaaji Mouhamadul Fadal waaw waaw waa kër Alaaji Fallu Mbacke dongo yu mag yi ak Alaaji Murtala Mbacke moom sëñ Fallu moo nekk nii taalibe bu nangu la ci kër gi moom itamit di sunu wëllëri waaw jërë ngeen jëf Mbacke jërëjëf borom yàggal ko sunu kanam bu ànd ak wér gënu yàgg topp ci gannaawam mu yàgg nu jiite sama borom def ci jàmm ak salaam ak xéwal yéene sëñ Abdou Khadir lépp yal na ko yàlla yàggale ci dara yi sëñ Touba Mbacke lépp lu yéene ci yoon wi yal na ko yàlla may wér kon gudd wàllu sa faw ci dara yi sëñ Touba mi nga xam ne moo fi day ni ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf kàddu yu tedd yooyu ngeen dégg Alaaji Baara Mbacke ibnu Alaaji Fallu Mbacke moo ko ci jokkali fii mooy kër Cheikhul Khadim kër gu mag gi sëñ Mbacke soxna loo woote bi nga xam ne nii sëñ Abdou Khadir Mbacke ibnu Cheikhul Khadim moo am gan gu mu fonk muy Abdou Diouf président de la république sëñ Abdou Khadir woote ne nañ ko teerule si waa Daaru Khoudoss nag ñëpp ñëw nañu sëñ Mbacke soxna loo mi nga xam ne njiit la fa mi ngi nii toog ak mbokki taalibe yëpp sëñ Modou Kara Nooré nii ngi nii soxna loo ñoo bokk noonu nekk noonu di nuyoo waaw mboolem waa bokki Daaru Khoudoss kenn desut waa Daaru Musti ñoom ñëpp ñëw nañu kooki taxaw di nuyoo mooy sëñ Modou Kara waaw. Modou Kara Mbacke ibnu Cheikh Ousmane Mbacke ibnu borom Daaru moo toog nii ci ngan goo xam ne dañ koy teertu président Abdou Diouf fii ci kër Serigne Touba gi moom ngeen jàkkaar lool nii ibnu Serigne Bassirou ibnu Serigne Touba ki mu dendal mooy Serigne Saliou moom Serigne Modou Moustapha Mbacke te nekkoon ambassadeur moom ngeen di janoor lii ñooy waxtaan nii Serigne Saliou moom Serigne Modou Moustapha Mbacke Serigne Moustapha Bassir ibnu Serigne Bassirou Mbacke ci teeru bi ni teeru président Abdou Diouf kii ngeen gis mooy Serigne Abdou Hakim te rek ci Serigne Moustapha Bassirou Serigne Abdou Hakim moo nekk nii ñii ñëpp ci waa kër Serigne Touba yi Serigne Modou Mahfouz ak Serigne Moustapha Abdou Khadir Mbacke ñoo taxaw noonu ñu jàkkaarloo moom Serigne Modou Bousso Dieng ak Serigne Abdou Assis Bara ak Serigne Aliou Mbacke
ñoo nekk nii sëñ Modou Boussa Mbacké borom na xam mu xam Baye Fall yi njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Amdi Yacine Fall a ngi ni ak sëñ Cheikh Khady Gueye sëñ Modou Amine Mati Fall moo nekk ni toog ak sang su baax si kër rakkam sëñ Modou sëñ Amdi Fall sëñ Modou Amine Fall sëñ Amdi Fall Khady sëñ Assis Fall sëñ Cheikh Jëmb Fall ak sëñ Cheikh Liggéey Amdi Yacine Fall ak Amdi Yacine Fall ak Cheikh Ndiaye menuisier ak sëñ Assane Fall moom sëñ Moustapha Fall. jërëjëf ñooñu mooy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Touba. Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Touba ñëw fii ci kër Serigne Touba gi ngir teeru président Abdou Diouf Serigne Saliou Mbacké moom ngeen gis noonu ñaan Serigne Touba la yàggal leen fi teew ci bis bi Sëñ Abdou Lahad Mbacké moo ko sosoon xam ne Abdou Khadre Mbacké moo doxal président Abdou Diouf moo nekk nii siyaar si say Touba président Abdou Diouf xam ne Sëñ Abdou Lahad Mbacké moo ko liggéey ba mu sotti mu def ay téere Sëñ Tuubaa ay xasaayit ay téere xam-xam bépp xeetu téere buñ daan jéggi ca àll ba am na fi Sëñ Abdou Lahad moo ko fi indi bi mu fi bàyyi ko it yàlla dogal na comme moom alxuraan rek la bëggoon ñu dëkkal ko ci biir këru alxuraan yi muy daaray kaamil foofu lañ ko teg fit sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul la barab bu mag bi ci biir jumaa ji moom lañ ñëw di ko siyaare seen lépp ñi ngi ko xoobe wurus lañu ko xoobe gis ngeen liggéey bi ni mu rafete fa tabarakallah jërëjëfe sëriñ Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall mbokk taalibe ñu koy waxtaan ñu sàkku képp ku gis ñaar bi ñu ñaanal ko ya
لزين